Assalamu alaikum. Tante, Moussafa, Moussafa, lan la? Moussafa, xalé bi ndurona ak yow de. Xana ki sa yaay la? Moussafa, su ma comprendre touti, dafa melni mère bi ñu joggé, daf la fatali sa dund lu bari. Suma aduna lo xamanteni bëgg way dégg mako faté kon da nga la man mi nek jigen lima dund suma la ka waxon nga faté sa boss ma la gëna mettilé fouf da nga fof ni li nga dund mo gëna mettilé ma dund ma ngi dund du ben Moussafa lima dund sama aduna duma ko faté bu muko motax mané la mala gëna metti le fouf
dafa am lu bari lu ma la expliquer wu parce que expliquer ko man suñu dund yu de ben mais comme da nga japp ni yama gëna metti man baye aduna setan jige Wai gis nga dem na ma fi yow sama ma ma do lay suone ma ngi ni rek ci yow ñu na lu bari tok rek wai gis nga ma fi xam nga da jigen bi sey mo moy lon xam nga ñu tok ma yaay en sense de gis nga man de kuma sa mo jige France ñew di ngent ñet domam ma jaafa xam nga rek ngent France mo domam la ngent wa gis nga ñom mo lo ah duñ mëna ray xam wa loolu ñom mo lo la xam nga sen lepp simple la gis nga mi lo ma ne xama jaafi nak bala ma dem wa loolu mi nga def baax na de ah no def wa legi la ngay xaar yow may xaar legi legi nga deg ñu ne maye nañ ma ma ngi di de loolu boko defé na ci contane da ngay def defal loolu tar du din ci am sens tar jigen sey non la do mo na ci contane bu baax baax na ma neex tok non la ngay gis nga ana momal la min jangene moy fi jangene jangene wa c'est bien xali mom comme bo nekké ñoom mom da ngay wax ba son nga yobulé ñu jangene mo gën jangene mo gën mom ba ma ngi ñew yegg kër la xam nga do yé né xara bala may dem ma jaafi mais yéndu yéndu yi baax na do yéndu kon fa am dafa la kon lu sédd nga lan ko ma ngi baax ah ma ni contane na ci wa kilifa gi lu xew bank la jogi ci suba bu legi ma nga fa lu nek wax nako ñu bañ bu teud ci suba neenañ kër gi dañ koy saisir a'udhu billahi minash shaitani rajim man fan la jëm rek torop na ñu jilé sama kër fan la jëm ak sama njabot samay dom nan la leen di def ah wa kilifa gi bu ñu génné fan lañ jëm ak suñu njabot gi ak jamono ji fim tollu ni ah doyna war de me yow fa nga jogi ni xamo fa la jogi sa keur la jogi sama keur yow sehe yow dang ma yeb wala dang ma min yow kon waxago fatima ne ko dang ay tak ñaare ndax fa la dem di waxtan ak mom pour mu wax ma ci dara te waxaguma ci dara kon ça veut dire que waxoko dara penta defal ndank du ni lañuy régler affaire yi xam nga luma lay xamal xawma defal nank xawma 2 jours la la may gis nga bo yoneewul ñew ñaan ci ma dina wax secret bi adina bi yeb xam li ngay neub lan la mais attends may da nga fatani yow ak sama soxna ay xarit ngeen eh yow may ma sa soxna la xarit ba ci lan li mbeut bëgg mom la bar bi bëgg bu ma la ko wax ñaar yoon ma non mais d'accord deug na wala bu yabo nga xamne 2 jours duma ko wess ak yow dekk bi yeb dinañ xam li ngay neub lan la sof mais ki dafa tof waté nga dem ki hol Salif ba xam ban Salif Salif tay di dama ñewon set ci la ku ñu waxtaan ndax sama xarit nga sama wëllëre nga sama dëkkandoo nga ma am jaxle lool nag ma xam ci yow sutura xam ci yow tabe xam ci yow mën a dimbali nit mënoon naa ñëw waxtaan ak yow ndax sama doom bi moy papa tujara nga bu fi febrar yi kon nga febrar bi ah bien sûr mu mi ton lol vraiment mu xawon critique amon ben moy pour ma bañ ko te sama ngor may mu may dem ci nit ñi di talal lox
ci la jëlone sama kayitu kër dal di dem bank mo démé bank nak waxtaan ak ñom buñu lebal ma juroom million ci la ko fajj la ci dess ma top to walu jangam dafa am nak dalé bu ma joxone bank boba légui nak deug deug dalé baangi jégé ci ñu may wo di mako fatali té yaakaruma ko fenn ginaaw yalla ma xelal nak ñew ci yow ko leer guñu yalla bolé nga abal ma juroom million ma jox ko bank balaay may ñak sama kër ko defé nak mu dess sama digante ak yow yi dal ma doon sama tank ça fait l'occasion mu mëna réaliser suma rêve ci lu dégg na li nga wax lepp suñu digënté kenn waxatuko ndax lu yag deug la million ah oui c'est possible hein? Alhamdulillah mais ta fille là mamie Zahra tu sais je l'aime beaucoup je l'aime et en toute franchise ça fait longtemps j'attendais ce moment là pour nous mener waxtan ci lu ñu mel 5 millions ce n'est rien parce que Zahra jaranam lu upp lolu je suis prêt pour débourser 10 millions pour encore ouais pour yow nga jox ma 10 millions man ma jox la Zahra pour deuxième fois ouais je suis prêt pour débourser 10 millions parce que je l'estime beaucoup mais arrête nga nan sou l'estime beaucoup yow ko ñak fayda nga mais yow yow amo personnalité yow xana da nga faté ni yow Zahra yow ya ñani won yaayam bien sûr ni mur ko indi ko Zahra juddu ci sa kanam jour tudam la ca war yeb man ak yow ñoko dox ñoko wax tay amo loy def ma ñew am sama soxla yaakar ci yow nga may santal nan ma Zahra xam nga luma la bëgg xamal 10 millions 20 millions 100 millions la ci yemalé sama Zahra malé du pour yow mayuma lako tay mayuma lako euleuk bu yebo ma torox moma ko gënal man c'est bien ma torox bo dé moma gënal ma may la Zahra moi je suis clair hein je suis clair oui à prendre ou à laisser oui oui kat bana wax deug la wallahi deug la wati ci tayal ma buntu sal bi hein wati ci ki wati musta di ndaw ndaw ñu nal la tonton ñu ñak fayda ju mel yeen ñoko ñu len ko wax ñak fayda merci ki nga sali lim bëgg duma ko def may ko sama dom ñu genné ma ci kër gi nangu sama kër moma ko gëral kilifa yi man de lool yi sax jaax lu waye fat bintu mi ñu abal fi neeg ñu koy def ma jam la ah yow mo jam la lay wax alors ndax yow nak da nga bok ci man ma bok ci yow deug la tolu yak deug la deug la jamoni dal dafa am lo am dafa nekkon ci sama bop nek sama xel top ma bëggon ci dal tuddu moy deuxième femme Deuxième femme. Deuxième femme nga wax de. Deuxième femme. Non mais ma laaj la yow lan lan nga manqué. Non rien. Lan la jigéen deful goor rek ta defal luma la ko. Mom la lay laaj. Li jigéen di def. Lan mo manqué ci man? Ba tax nga ma fi baye di wutul deuxième femme. Oh chéri. Demé wu non. Dara manqué wu ci yow. Li jigen di wara defal goor yep yam koy defal teral nga ma yeureum nga ma farama wax deug yalla taxawuma am len lo xamanteni gis na ko mo manki ci yow machallah ma da fekk nak jamono moy dox ta bu jamono dox da ngay dox te and ak mom
ta cheria ñu dañu wax ni may nañ utilisation ñu dem ba tak ñent jabar comme nak yalla dogal na tay ji lolu bu amé yok xéb rek du dara tu aussi bo xolé kër gi ni mu wété ni yow xalé rek fi ne bu xalé jangé kenn du fi ne te jamono wuur te djublu ma ci dara nak jam rek la djublu ngir ci xol la nopal nga am jam te nak bu faté ni li may bëgg def bu soté yow la bëgg jox premier ñëkke bi defal nak surprise bu reuy parce que nak da nga bokk ci man do dem bayima te duma dem bayi tam yaa deug bi chéri fi mo la tek teguma fa kenn ta jamono du dox buma tek fa kenn der jeuf contane na ci lolou bu baax contane yalla len ci yalla jappale amin yalla len ci yalla may njabot bu goor ak bu jigen amin yalla taw ci yalla don ben yalla taw lo jigen bu tedeelako amin ya rabbi Zara Yeah. Yeah. Sa bu ko defé rek xamal ni jaxlé dik na jamono yi nga tawété bañu défal la opération xaliss biñ la doon fajé sa papa da ko lebon ci bank té xam nga bo baak légui yagna bank bi jox nañ ko fi ay yoon yoon délai pour mu fay mu jigi nak ñu dootuñ ko may délai légi dañuy muju obligé saisir kër gi saisir ah oui sam papa xaliss bobu mo fan la koy fayé taman ma ngi jang paré ko mo man dama mëna fay xaliss bobu Zara ah solution de mëna am ah kon kay alhamdoulillah té solution bi xam nga lan la Papa Saliw moko meuna fay waye nak dañu tégal ay conditions conditions ku démé ni néna nañ la ko may ñu mayé kan kan buñ la mayé sa Papa Saliw ah néna mom dina fay bank man comprendre tu may may comme jabar Papa Saliw man lay ñaan comme jabar yaay jamais lol mom duma ko mossa nangou tay nak la lay wax gis nga papa salif yaay karna ma ci mbedd mi mudul ben du ñaar di mo waxu ñak fay do yoy mais musuma ko faale musuma len ko bëgg wax parce que relation bi mu am ak sam papa la ta xamna sam papa ni mel ci man waye yaay sey papa salif mom moy lu meme jaay papa salif man mom xana bu doon doom papa salif sax mané wa waye papa salif ci bopam papa salif mën ma jur wa sa papa lol lañu tégal té fim nek ni yow rek ya seuss leneen seussu fi kudul yow ndax yow bir leneen sa bay amul mbokk bu ko fayal amul xarit bu ko fayal amul liggey bu fay xaliss bo té xana doñu setan ñu ñi dakk jibiti ak suñu njabot ñu yor suñu non donte li ngay don xalé yor nga ay non lool ya fi seuss yow rek kenen yeah bu yebbu ñu jëmul benen solution bu dul sey papa salif papa salif mom yaay man mënu mako seyal mënu mako seyal de suma sañon nak do wax lu may dindi waye bu dé benen solution amna mom nañ jëma jël bop Zara ku dé mak dé ku dé wulit mak dé yow sa papa salif jéxal na ba paré da fa jéxal ba paré kon nak situation bi yow dong ko rek yañu ci mëna génné mais du kenen ya man moy dem yéggal ci sama añ té non nga ci toll
Kilifa gi yow dal ni rek fiñ la fekk rek yaangi tok di xol ben place di xalat rek lekato nanato defato dara han bay bo saxel dal ndax mën na wat yekati sama loxo bi ni dir mu may sey ak yow musuma ndialo xawuma kenn ku dul yow kon problème bi Yalla dina ñu sutural dina ko safara si jamm ak salam sa kër gi duñ ci mësa gën ndax Yalla duñu sétan ci addu Zara yi waxtaan nak mom waye nima ko déggé nurul kuy nang waye nak dañu delo lepp rek ci loxo yalla suñu borom soxna ci zara mo yeey gi nga sali mom yow mo la takki won indi la ci kër gi mom mo ngenté zara ci loxom la juddoo du bayyi nak bo zara mag mu ne nañ ko ko may nga man amu sax problème yoy bu fekkone zara bëgg nako mën nañ ko ko may mais man ma dul may sama doom ku mu bëggul benen bi boudé buñ mayul zara saliw man dina torox kon ma xamné dina torox dina ma génné sama kër gi ndax duma may saliw duma ko may zara waaw man dé suma sañon nga délu ci sa xel ndax musuma wérénté ak yow ci lène muso wax bama yékkati sama cadeau tek ci ludul waw rek and ci ak yow jigen nak du bëgg day min jigen du bëgg day min té lolou yéne ko yag saxal ci suñu nopi kon nañ dindi reuy gi tek ko feulé ndax 10 mo dik rek kilifa gi wax nga ko né nga jigen du bëgg day min zara buñ ko mayé sali mu tollu ci mahaba bala muy mégg ci mawada est ce du son té nit na bokay mayé na fekk degré mbugël gi yegg ci mawada da do ko may bu yebona torox nañ ma génné mais sama dom mayumako Allahu akbar yow lay wax ni yow di def xew oy ki xamone nani wir wir jari nani ba nang wo rek ma daf bay nang lool yow tamit on do salif mom bu am lu muy sekhlu man ma am ko sax sama morom pap na sama yaay bu yebbo ñu xol benen solution bu seyek tonto salif mom gis nga per salif dafa ñak fayda yaay faté bu may dogalé ci ñett bi loolu ñepp la kay def loolu ñepp la koy def muy man di yow di keneen ak keneen ci koñ bi ñak fayda ma problème motax mu ñak fayda way nak len na lay wax gis nga même bu fekenteene sax da ngeen di lek souf bu len nangus nga dugg ci sey bob ndax yow ëlëk yow ya ci souffrir babo dafa ñak fayda babo pédophile la rek masal waruma cheikh lu man ni tam nañ waxante deug warum doomam imagine toi rek babo wara simé ko rek genn ci salle mais wala jakarlo yow da ngay umu sen wa famille ñoy umu ma la wax li xaw ibla bakla na Yalla dogal na tay waxtat bi yakarna li bokk na ko sama
yow dañu yak da taru ko ci man taru ko ci de question la ci fan yu wessu ni waxtan ni ci ci deuxième femme da tamit dañ ko nawul kon lolu awma ci sa fay ki nak sa doom na sa xat la yag ngoy wax ko yag ngoy wax ci ta ñaar ñu and manam ñaar ñu mëna nekk ñoy ñuy and ta yeen ñaar ma mëna nekk ndax ay xat ngeen yag ngeen ba tam li ma la wax yeb ci deuxième fois ben de bi la préféré ci deuxième fois ta ma wona ko tay présenté ben da man Aladi penda mi. Si yow ya jam. Yow ya jam. Yow penda mi nga xamne sama xattu ben bakkan la. Deuxième fois. Aladi munuma def nank mais penda yow ya jam. Penda yow prati manga. Yow baxo. Nga xamama sama bir xam sama bitti. Ma tay na wax. Penda yow ya bon. Yow lo rapprapé ni ndax lan dañ la takal wuj. Yen, papa dama bëggoon ñu waxtante ndax xamna ni dina la tiss torop pour nga ñëw ci man wax ma li nga xamantene moy situation actuelle mais sama ya waxtane ci ak man li nga xamantene mo nekk bor bi nga amé yegna ci tamit tonto propos tonto Salif bi lim ci wax mais dama bëggoon rek nga xamné man bima sonné yow rek la gis bima fébaré tamit yow rek la gis nga taxawuma fo xamanténi man mënuma la fay kon tay su amé lén lo xamanténi warna mëna fay bor bobu non man dama ci taxaw sama ya nak waxtan nak man bu baax dama ñëwon rek pour wax la ke ni nanguna dem sey li tonto Salif Zara papa xamna né dula gëna ndax kèn du jur sa doom yar ko ba paré diko xol muy dugg ci ménage bo xamanténi bëggante wul ak koku surtout mu magé la ay at wayé nak duma sétan tamit suñu dérdu ya ko ci dëkk bi ci lo xamné man mën na ko fajj bëgg na bëggon na nak yégalé sama jàngé bu baaxa baax wayé peut-être tamit ni la ko yalla dogalé Zara dëgg dëgg won nga mané gouron ko dang ma taxaw waye ni lañuy wax ni goor baxna jigen baxna tay taxaw nga taxaway dom bu goor taxaw nga taxaway dom ju nara faj gatché da na tiss wax nga ko ci sa bir wax waye duma la ko bañal ndax nit bu joggé pour def lu rafet rawati na mu jëmele ko ci ay wajuram dañ ko ko nangu way diñ lay ñaanal rek lepp lo xamne yang koy def yalla ci yalla tek loxo be nga jëm yalla bu fa am lu nakari en tout cas yegal na sama xol set na ci yow contentement ñu jëf ay yëf ci bi ay 19 mo ngi gaddu ni dox ak mo su bi lay def dem jani doole rek indi tay ma baye jang ah ana xamul yow dama bëgg nga jang bo nek ministre wala nga nek président assemblée nationale wala nga nek député bu mon ma ana xamul ni Mustafa Niass bi gen nga turam président assemblée nationale yaayam Abissata Thiam ben seul la amone ci la koy bot
wodd di bolé ko sok ko bojj yoy ñepp da ko doon def tay xolof fi doom tool yow mami Zahra nan lay def ndela dama am benen choix burul nang yow nopil yow ko la baye nga dem say djek pa bu debé lan moko fi jar lan mo la jaral lolou ndela ne réagis pas comme si expliquer ma la affaire bi num démé yow supposons tay di situation mets-toi à ma place bu la dalon yow noy def si lo xamanteni sa réputation famille def si bok manila ak lu mu metti sa papa and ak yeen dem luyeji ndela da la mo gën ngay dem di sey djek pa bu debi ki nga xamantene leppam jeexna yow da motax nga bëgg waxu sa vie yow ndela waxuma sama vie sama yaay bi ñew wax mako yo gi sama réaction dama bañ mais la si man bank ñi ngi taxawal sam papa su fayul ñu genn kër gi nga na mam bu doon li yow sam papa déjà mom da fay taba rek yow buñu gennon yow wër ak wër ni mu jégué yow wé buñu gennon dem loyo ji kan mo koy fay man ma nga jang paré ko dama ne la nga tak sa dem liggéey goor baxna jigen baxna gis nga sa papa lu mu son après yow yay lepp lu gën di metti ci yow lay touru ji loolu xamna ko mais sama décision jël na ko paré ta façon j'ai pas d'autre solution donc non mais def j'ai pas le choix ay mami koñ bi nga dëkk nga xamantene wax rek lañuy def fim toll ni nak sey bi amna
moy ku nek tap na la bante dila tap tapé lu nek dinañ la ko wax nan la alal nga ko topé wala li wala la mami légui man nak dans tous les cas ñinni so défé ñu wax so défu ñu wax man yow la ñëpp yow la am pour expliquer la ñeneen ñi li ñuy wax sama yu nek ci yaay dég yow la am pour expliquer la té expliquer na la décision bi nak bëgguma ko wonné mais j'ai pas le choix donc yalla ba mais boy kon mi da fay bëndi à ce point boy man fièvre sax du sama ka mi na am num lek rek attends xana sen gar togo len ani wala boy pa bi japp ci tante bi japp ci putain la moy lolu mi yob nga ko hôpital man khalis t'inquiète pas même lu lijeunt ñëwaat Excuse-moi, je vais réunir avec mes partenaires. Salut. Dis-moi, Marie. Wallahi, sauvé Allah. Il a le poids bon, il y a pas de problème. Mais tiens, moi, quand on a des légi sali am problème man waxtan nak batou mo sa paré la pou sey ci ki wala sali dama lay déng rek ali bu ndaw la lay jox ndax umpul ya ko ñu ko yeureum nango ar nango dimbalé né melni ci loxu bayam la né mo nga noré da na dégg ja xam nga du hasard mom ma tan ko bëggal ko suma bop parce que ma jëli won yaayam mako juddul mako yar et qualité yima gis ci mom et je sais bel et bien yalla mom bu ngoy defar man ma taxo et franchement j'attendais ce moment parce que xamone na ni genen gor gudul man su timé zahra non gomu mu ci ko donc ce qu'on va faire moi on peut aller à la banque hein. Allez, donc tu as quelle heure? Ah mais on y va. Boy. Lina, 5000 francs ouais. Faut que je l'ai. Boy, bu la ci fala ko jele tel rek mais foko jele boy tel ko xamna luma la wax dele bala ma do sama ya dara lu leew nan boy sehe mo febar dama jeulal ko mu leew mais foko jele boy sama pocket ya la 5000 boy bu ma fonto non non boy dara jot na do sama ya boy ay xassa non jeulal ni yobul ko boy jox lu mu leek mo importance nalo ok ay satou bëggu na ñu waxtaan ndax suma digënté ak yow wéssu nañ nit ak soxnam ndax ba muy metti gisuma kenn yow rek la gis kon bok su nexé lepp yow la té d'habitude damay faral nan toujours quand c'est important yow rek la gis lima lay bëgg wax ni nak du méré la du dara
waye dadi ay julit lañ te sey mo bidiw ñoyam su ñu ken ñu ci dara lool la na won na ko yegge comme quoi damay jël jabar sel bay mu bayo tamit man may tit yakal nek nouvelle bu nek nga may wax ay tak jabal mo tak jabal mo wuccé ah non tam lool dara C'est ça que je pense là que je t'attendais. Mais comme on est là, on est là, on est là. Merci. Merci. Je veux que je me suis dit que je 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 Non mais pas xalé bu touti quoi mais dañ na xalé su loxom c'était mu bok ak ay mag Salif li lolou Salif kan ngay tak Mami Zahra la fille à Tchernola Mami Zahra mi nga xam mako of tuddu ko wala Ah ouais Mais Salif wax ma la né Mais où est le man Mais Salif yow wel nga la ma où est le man Eh ay setu garab ci ko lay fekante quand même Ah lolou moy sa tonte Salif ki nga xamne ya ñaané won ndayam ay domam ak samay dom manam ño bokk nday ak bay effectivement Salif amon lo def duma jëli Mami Zahra dama ko ndu ci kër gi mais lan mo ci nek d'accord dara nek ci deeng nga dekk bi ngawti ngawte ma yow mom wax ma la way forum dina mi ngi ni Salif ya ñak fayda Aïssatou waaw monsieur tes parents est-ce que yow mesure nga li nga def yow mais où est le mal qu'est-ce que je fais de mal yow do sax rus yow wax ak yow sa yakh essence la Aïssatou Aïssatou ben mané ko fatima fever feveram bi ni gëna ko man di gëna yé yow ni jaar man pour man lu ne nga may wax yow ki nga xam tara jot ko lim may gis ci kër gi mo koy bëgg ray muy dédel na pour mom su feveray wa dina may gën kër yi no fever no fever ni fever fever dara jot ko so ne dina juk waaw waaw so ya son na dé do dem xol ko sa moos Eh, fo jëm xamul ma lay xamal nga tok ki day dédel la la wax gisoo kan mam gi ba légui make-up bi dañu mané nga tok kat buma yaka sama lèse ben ki dem fièvre eh bu fièvre nga dem yob hôpital la moy sa problème té nga dégager damay waxtan buma yaka don may ni mais ki dafa ay ki day dédel yaa yaa Mun may wax sama papa pour mu ñeu jappalé lu mu falé mu Yaay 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 Mustafa eh la la Bismillah ñeu Ndari da koy lay Hmm fa nga fa dé Yo mo ngi no falé ko la Yaay Yaay Yo père Salif. Yow li war nga ko def. Boy tak do tak sa morom. Way di tak ko xamantene man mi and ak mom sax mako mak. Nga dem nako ciepet fassene ko tak. Yow yow père Salif lan motax yow nga nek pédophile yow? Hein? Len nak la lay wax. Gis nga boy yakare ne man nga dox suñu xel ba nga bëgg deugëte suñu may ya nga nax sa bop fexé nga ba sey bi am waye fék sama bakken bi mu ngi ak man yow do nexlé bu la léré nak muy sa jamm tu n'as rien compris gis nga Zahra biko yalla défar man ma taxo
té señan mo nangul mais so señon nek à sa place ké oui parce que je l'ai mis dans de très bonnes conditions ouais té yow ni ngay waxé ni dang ko iñané iñané effectivement est ce que amé sa xel da la nax man sumay andal damay and ak sama morom mais papa bu dem ba ñew ko xamantene dé rek moko déssé ngay dugg ci xalé bu ndaw bi yow ki lokoy dayé mais je ne te permets pas fils c'est chez moi hein. Je ne te permets pas nga ñew fi di ma jëm bande barret t'as compris hein né nga fi sa cœur là yow ya ta xalé ñëmé la yow parce que bo doonon ki nga doon xalé dula yapp té léna la lay wax nak yaangi duggal sa loxo ci sauce bu bari yaax té boko cey génné di nga wi taxu bu baax mané la gis nga bol bob ma koy ñëdd way xam nga la la bëgg nga xam ya dugg ci marché xalé yi gis nga buñ lay takalé waxuma nga ndigul lu dam waye boy génné da ngay raam oui mo marché bob may tak doolé ji té bi ba fayam ma koy duggal té bop lay doon yoda dafa mel do sénégalais film tuba bi ngay sétane suñu xalé réew mi ñu def ay film yo xamné théâtre yo xamné ma sha Allah da fay yété han ñu ta do japp joy di lay sétane mu lay yé ah man yépp lay sétane dafa tombé rek nga fekk ci lég lég boy wacc dama na lol way ah ñu may la dox na na dit wo Zara mu may ma dox Zara man lay wo xam nga ma fatou la ni sax ne Zara si waye nek c'est normal xam nga sonna ci Zara dafa nek sama xol té dama ko tuddé sama doomu serigne xam nga Zara may digeen la jo xamné jambar lol ni mama maulana cheikh ibrahim jambaré non la jambaré motax zara mo dig sama xol té moy sama taw nak mom la ñëk gis hein da nga nan moy suñu taw bokon yalla ah nim def sa xol bob non la mel sama bus fay na man yow am nga ci sax way man ma am ci sax sama dombu jigen bayam wa deug la mais nak li lañ doon ñaan yalla ñu maye ko bam dem kërëm deug la mom hmm ñaan yalla deug la mom ñu koy ñaanal rek yalla bu gon mo tan nak ñu mo juste dina xamal kele bis ni ki tay yalla boole nañu boole na suñu wërseuk ndax comme limay wax sax du rek bu jëddu dara bokku wërseuk na té Salif yag nañu yag go xamanteni def na ni bu andi kenn ci kër gi makoy xatal wala makoy bundu xatal wala makoy xolé bëd bo xamni du non dégga japp na la dombu mu jaa lula jaaxal laaj ma lo bëgg xam woma deug nga may sa yaay japp ma la sax ni wuju xol ma la bëtt wuju dé dom la la jappé té dama bëgg nga xam lo def ko sa bop am ci man confiance té xamni ko lu bëgg nga ni tok deug nga at na am solo son comprendre ma leen wuji xapante ak defante yi gëy def pour lan la han han deug nga Sherif mo ñoo ñoo gum taxawal sun Sherif rek Dougal dama la yoni kan bay fall ci xawa sar fan kan bay fall dafa sori
Alhamdulillah. Comme yeneen ci jamm rek sante yalla. Bul inquiété wu may cool. Ya ay cool nga wax. Ay cool té. Yéro sangé. Ah tay contane na nak. Na yow pourtant bakk dem rek ma gis ma radio nga. Isaan. Mom na da bari ay auto dé. Waaw. Non la baxé nak. Bo ñëwé disco sa soxla rek da la koy fajal. Am ben problème bo fa démé. Lo soxla da la koy jox. Billahi. Mo am problème bobu. Mané la transporteur yi mom mo ci gëna ba ak petit ba. Amuñu problème bobu. Bo soxla ay auto lepp boko soxla bo démé fofu ñu allo. Bu son billahi mi sa. Mané yow ba da ñëw ci sen alal. Ni mo la lay rappelé ci kanam. Ni Moustapha, bo dugg ci sal do def nank lool la. Da gëndu. Yow fa nekkon? Yam yé non. Ah, yow bëlé gi ay soga ñoo. Dama dox ay retour. Mo ko ñibi sé bur bëlé. Sa mi bëgg na fu tale. Ni sant. Ni tant do ñak ani. Ani ma? Ay yow ñun ani lañ ba paré. Nay, ak ciébi ñu bëré tay saf saf. Non la ko joxé talibé yi. Man ma la faté won. Kon dama. Ah, fay añé. An bi jéx na ni. Tante Malani. N'est-ce pas yow sama ya ay xat li ngeen non? Té man yow lama dénk avant muy gañ. Eh, xam nga luma la xam bu mo tojal. Sa yaa dama la ka mëna dénk. Ba muy gañ da taggo ba ma lay dénk. Eh, djugul nga genn sal bi. Xola bu ma xulli dé. Ma ki djëb na ko. Est-ce que ba ngeen def li yeen ak ngon xalaat? Ngeen jël sama aduna, sama vie. Diko dem may ay pa mérité wul pa bi ni Léa. Léa? Oui boy, yow xam nga ne mami Zahra yow rek da bëgg mais ay fenn la mais taxawul ma expliquer man rek la bëgg ngeen bayiko mu dem ak xolam xélam ak conscience tranquille muy nek ak pa bi ni kan mo ne la mom dafa dem ak conscience tranquille do mais kan mo ci duggal sama aduna ngeen bëgg yaq quoi yaq ñu sa aduna limay dëmb ray la ba paré jaalé la yeen do leen gor do leen nit yeen baam yi saxaleen tané ak man luma daj ci boy bi bëgguko gëm ko sama wa galé kenn ñepp mom lañ ma xamé mami zarama sama aduna la boy dama bëgg nak nga dal té dégluma yaang may dégg sank ba légui yaangi rapi rapi ma ngay wax ak yow do ma dégglu mo wax la Zahra yo xam nga ne yow rek la bëgg mais papa mom moko sonal duggal ko ci sey bi ñom sen famille ci bopam dañu nekk ci danger lañ nekkon ah ci danger lañ nekk taxal ma wax la tax ba sacrificer boy fi mu ne ni boy fu mu nekk ni du fa mëna nekk man ma la ko wax te bis di nga doxaan ñew ba ci man wax mako xam nga luma bëgg nga dem ba ci mom yeen ñaar ngeen tok ken waxtaan lolu mo gën li ngay taxaw fi di wax li ngay
dégg ci mbédd bi gaay diko wax ni dara du ci dëgg gis nga bo démé ba ci Mami Zahra mom dina la wax lan ak lan mom moy problème bi pour nga man ngeen man corriger na ya ngi may dégg ya lan moy sen problème bu ñu waxé nga nekk fi dir rap rap ni yu mëno baye tang xol lo ñak lu nekk sa tang xol mom mo la ko ñak lo xam nga no bëgg nga dem ci mom yeen ñaar ngeen waxtaan voilà Moustapha, y'a le défi. Y'a ton fils, c'est qui là? Pas mon nom à Khif, pas bagadé. L'eau à Khif, y'a un petit peu de temps à Khif. Khif. Banane. Ça t'a entendu, y'a un petit peu de temps à Khif. Y'a un petit peu de temps à Khif. Y'a un petit peu de temps à Khif. Qu'est-ce que tu fais là, tu fais ma fille? Qu'est-ce que tu fais? Aller-retour. Qu'est-ce que tu fais là, tu fais ma fille? Aller-retour. L'autre, tu fais ma fille? Sa tante, mon mieux nous. Mëna du kala añ mu na am ay jéx da ré sa tante yu ñun la kër Mbaye Fall nga doxé kew kër Mbaye Fall aller retour ba fi papa sama tante bu mako def dara lim nekk sama xarit yaay mo taxoon bu dé dool ëppumuko bu dé fit ëppumuko mais amna luma ci sét motax xifna nak ta jom na di yalla baal dama nga jël fi ci akere sa ko mañu ma ko réñu Panda, yow la nga ko def. Yow la ñu ni Moustapha. Ta moy rokañ, ta yow sax bu ma laaj ñi añ da nga ma lay ko tebal ko mi ngi fe. Ta nek ti bo añ, mi ngi ñew dima laaj añ. Yow Moustapha man lay fe na. Ñu ñaan Moustapha ma tebal ko añ, mu dem xolam bu mu ko yonne ba heure bi mu ñewé. Mu taxawal ci yoon ba mu guddé, mu ñew na naan bi. Man ko man sax ñew na ba añ. Dama bañon rek ciéb bi fanan fi di ya mo xama sarax ko talibé lool ke da jaar fen deuguma li nga wax sa wax ta fatlikul ci ginaaw ne yaay Moustapha sa wolereul won sa xarit ben bakkel la tay di nit ci deug ñoo ci fen doom ji mu fi baye war ko japp say fukki loxo yow mi jaar mo la wala xam bay boy wax man dima fatali fatima ku deena lan mo fenni waxam yow sax jour mo ngane buñuy wax rek nga indi la mo wax fatima xam nga lan la nak ma na bon ma bëgg la du leneen wala da nga faté yow lol moy sa wax yow han yow lol moy sa wax nga tek ma ci mbedd mi ba heure bi yo tamit gis nga yo tamit ci mam yalla ngay wax sa bakken ba xam nga ni mu ngi sa xottu gette bakken waw du ko tek sa xottu gette sa ke nga jëlone def ko papa ju ndaw mu ngi lay wër tanu wër gis nga tay dama am fit rek tak sama fit waye door la ma narona def ci mbedd mi band banne ma bo ma melni fataya ay wax rek Mami Zahra ba xam nga ne ki da la beggon beugame wulla dara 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 fim tol ni xam nga lan moko dessel ay wagn poto def na ba pare moy wax mu nan ma Mami Zahra li Mami Zahra la xam nga luma bëgg nga xam ko bu yebon nak nga téla jël say matukaay xam fi ngay taxaw nak bu baaxa baax na xam nga ni mu ngi lay wër ci dekk bi wa kay man mom mom bu xamone situation yi ma nekkon dina tal leneen luddul yefu dofam yoy mu nekk ci mbedd mi nan def may wër ah d'accord yow lo nga ma don wax ni legui lol jarul dara lan la ci man yow neela li am amna pare man la ci man instant bi soko gisee nga jëm ko expliquer yow nga expliquer yow expliquer ko waxo ko situation bi yep num demé deggol ma la wax dé ké gaynde gu tax la deggul jatt non la ma semé xam nga luma bëgg nga xam ko man nga and ak sa pa bobu genn mu kot len ci mbéd mi def len lu dara jarul néna la dal jëlal say garde sané téléphone rek ay man chef Ah. Way fo sa rese telephone yow tamit. Mang lay wo sank ban tay fo nek. Pa kon ñewal ñewal wuy ma ga mang ci bi keur. Mang ci sal bi tok. Ba ba. Sa telephone rek.
Chef, do bay sani téléphone. Sama tay ma ngay wo. Dama non rek next ay mira. Yow nga la do nek Zara? Dama wonu wital yaay. Sama xarit la. Yow aram kay waxtanal rek. Chérif, ke par ko togn, ko dul togn fa tok. Yaay juñu nga ma de. Zara mi ngay fréquenté. La bu nga 40 na mako tégal mako né. Ku bona ngi ni. Ku yes nak Zara waaw Zara sa waxit la de xarit ba ci la du ko bir ndegam di waxtan ak mom di lamiso mom dakante mom ci bir keur bi han nit ku bonangi ni baxul gudi baxul becc te chérif ke paru ton kat ku du ton du fa tok wañi sa digeunte ak mom de nga bax lima la wax yeey lam mo war yow no no Chérif mak day gis lo xamni xali gisuko suma la ne bayil bayil may sa nday deug la yaay mais mom dafa ne goné di sey ci kër man mi di goné yon la man laaj la luma umbu lu waral yaay Chérif xam nga mu fi nek di tewre xam nga dama bëgg nga bayyi Zahra mi ngay dugg biir negam wa ak diko fréquenté ak di lami sok mom ci biir kër gi dakante ka fré bayyi lolou ko dama ngi ko bayyi deug la man sa bëgg rek la doon bu mu ngay mer ba yaa sama xarit mer ma man do bëgg rek ma bëgg yaa su baye leen waaw yaa sama mom boy am kel 30000 boy jëlé boy li dé sama pap mom ko envoyé man xama joxale la ci boy gis na la ya ngoy taxaw chaque jour mais dara boy on est ensemble te boy da nga dund dafa metti man xamna li ngay dund wa ko yeb xam nañ ko mais bon yalla ba legui dia inshallah mais attends une chose boy fane li ngay def neexuma nan la da nga mën toge ay jour beuri do jang ci boy man sama ngor mo mel may jang ci ci lan ñepp fay man fayum boy mi boy fayo mi wa école bi comprendre nañ la ñu ma jang ci wax ko deug yaa yow na ñoko waxal do ñew di jang ci gis nga sa jang bi ñuy tay mo la mënu yobbu sori dara man la tata man ça va bien dépense ko la ñu jël ci mu ngi ñebbe ay ñu lam ñebbe kom ñew na do ñam nambe yow da yone ma ñebbe bi ha ñebbe kessa ngi ndal fu ta ah bi ñu meray de lu wa okay ha boy lan la yow xaliss manke na 30000 francs eh way turki jam gis nga xal plan na so bonne na di jala circuito ko manda laja sa dom joj mustafa mako gis mu yor xaliss nga ñew di mako laaj yow do ko laaj mustafa mustafa nga gis mu yor xaliss mu yor xaliss bari dama ne waxal lenen xale bi yarewuma ko jël yow ni jaay wa no di mu rek
deugna deug deug ma dama lay wax ju leer te buguma wax ci jëm kaw xaliss bi xaliss jambour la mané moko jël ak jël ko wax nga lacc ba paré Moustapha Moustapha kay fi eh yow 30000 francs nekkon sama prof bo di yow deul man yoruma sa tax diluma dara sa tante neena ya jël 30000 ya ko jël 30000 sama nit sama ki moko may sama ah voilà mais du sa 30000 de eh lila 30000 nga nit sa tan sama xarit moko may wa do bay fa ñew ki dafa rew sa eh taxaw ci wax man yow da ngay jël Moustapha li billahi papa man ñu xam yarow mo jël barki ci yow yow di la yow la yarew am Moustapha da way tamit la eh taxaw wax ma rew yow ni jël man ni ya do tor ki bam baga de eh sa mel xar moko do bay da bay ma way yow da nga do xara ma ak sama ben xar way way da nga so way man ki na gel ay bu la way ki ni ja solo nañ da ko wara genné eh eh jël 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 sey xol la fa yow la may taxaw ci yow yow da bay do xof yow eh ay Moi, ñata yon la la ne buma waxati papa je suis plus ton père juste ton mari est ce que may deug wa lu fi musul am ci bir keur nga bokk fi def han wala ma de may wax nga may xol sa beut di jaay affaire seitané quoi han que ça ne se répète plus Moustapha? Hey. Bo lama xew ba nga tok fi ni yow kasse. Do na xex. Te ci tay man xarna la ba son tax ñu école. Boy. Fran mu galé. Fran mu galé moy lan? Sama ko tiya la fara soko de ya jilan armeri ata bo me fo wala boy 30 mi nga joxon dem motax ni genn wa kay 30 mi ci ci la coincidence rek comment ça boy ma dem sama gal tomé sama papa di wër ay 30 mi fek moy 30000 sam poste ñu diñ message bi ñu genn ma ñu door ma ba ma bëgg té genn ma kër gi bo yow lañ door genn la à cause de moi non moy koy stress la rek putain boy man sa xarit la ma ñi kay xalé ba tay ñoy and donc waro fanan fini tama nekk fi mais mëna ñu ñu sama wax mako boy jour bobu am xalatuma fere fere tok sama koto yaay mais non mais bon
doy dem galé mo xam mère nga tok fa doy dem boy fi nga tok du sa place mané né touti ah man dé sa xel dal na ni mala féké ni ah inshallah paré ñu fi ndé dougal dé baxna ce nék dé machallah baxna dé santé wa bismillah lan la yi zara ñu ñi ci ci dem la zara lan la yi ci ko na jogu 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 lan la lu xew nga feba feba no dara mi ci wala yeen man dama bëgg tass ma de tale astaghfirullah tass bu ko xalaatati ba diko wax sax han sey neexul de ben sey neexul ci ñet weer ñaari weer mu jeex tak nakari ak metti di commencé buma deggati nga wax lu mel eh man dama son et tonto sale même ma tak ene ma sul ke gi sa respecté wo daf may do daf may sang daf may gëdd lu nekk daf makoy wax ya kër gi mel num cherif kessé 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 mo fi wax mo dama son xawma ni do dana bokk na way nak ñu ngel tass mo bu ko waxati mu ben sey neexul ak ci ñaari wër ñet wër la mus jonay commencé na xari commencé bu ko xalaatati mu mo tassé mu laaj ñu xaalisam fuñ koy jëlé wa sherif non yow dama gis ni bobu tay ñow wax sama neeg bi lan motax depuis sa yaay wo la fi kéro ba tay gisatuma la fi dara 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 xewul war déba mère bi day xawa ki quoi wax motax dama sama yaay dama ko jox ci bu meuna bu rek wax mu su fekke da am lu la wax nga wax mu yow ko da nga daan ñew fi yaama daan wéte li tok waxtaan ak lepp li gisatuma la fi lo mu deug la tante do sama xarit sherif pour commencer bal di wax tante di mo toja tante xam nga yow man dama la rus dindil tante bi tege ko nele man ak yow ay morom lañ du deug mo waxati tante ah tante deug la may yow sama sama jawaru papa nga lo yeb xam na ko woy ma legi comme xam na ni amna lu xew ga ba nga bañ fay ñew ci gay de mais comme mëno fay ñew bëcëk bi guddigi bu sa papa ay ak sa yaay de ñew fi dima wételi bu la nexé sa nga fanal astaghfirullah fokay taf sherif tante Cheikh dindil tante bi lool atanul mako ah Cheikh ding ko atan nak de tante oui ma lool dara nek ci man ak yow ay morom lañ fi keur gi dama fay am morom sa papa du sama morom sa yaay du sama morom fi ya fi sama morom ci wala dang ko faté ah lool deug la wa lool lan dam dara da sey nek ñew fi tok ñu waxtaan dara nek na ci ah dara nek na ci kay yow xolaatal sama papa suma fekke du la wax dara nak yow wuy ma fi sax parlant de ça yow Cheikh xana amo gem am kay amna ay gem Wow. Ya sa nga am gel yow. Ah. Lo sa ju ma am gel? Am fi sa morom ci bir kegi di am gel ci mbedd bi pour la. Sey xam lo bëgg. Ni tay wax ak yow ni tay. Ya rek. Dégal li mala wax dama bëgg bu sa papa ay dé feulé na nga ñëw fi. Man ak yow ñu xumbal. Man dama ay. Lu neex rek la la bu la lay réserver motax dé. Ah yow ñëw nga lool. Ma ko rago don mal ko proposer. Ba paré na. Bu yag. Ah. Ana nga dof. Ba boowa tay mang lay xaar na nga ñew tay xolal jarum na wax nak sama xarit nga sama xarit bop moma jël yob ma seen kër papa mag yaayam jël ma def ma kum sen dom dama fayal suma jang ba tay ma nek luma don mais li lepp fekk fi sama yaay fekk wu li lepp
man dima metti te gën ma metti ci sama sey bi moy bis bi ma bété ak sama doomu ci kër ba rima riti daw ñepp diko wax sama yaay lool moko japp manim gënné aduna may dundu bu metti di tol dal fu nek ba tay ma don li ma don mais sama sey bobu duma ko mësa faté ci aduna Come on.